أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci seen mbindum ànd ak njàngale tey nag ngeen gis ni ñu ngi ci njàngaleem maanaam ci alxuraanu karim ci téereb yàlla bi subhanahu wa taala mu ñuy wax ni ñun ci yàlla lañ jóge te ci yàlla lañuy dellu. ñu am taxaw seddu nag di fàttali suñu bopp di fàttali bokk jullit yi dee gi nga xam ne nii moo tëral mbokk mi nga xam ne melokaanu nit ku tëdd lañ ko def dawal ci biir aaya bi ba wane ni dañuy jóge suñu borom parce que moom la ñuy dellu. ngeen gis ci nag jamono yi fi mu toll gis ngeen tàgg yi bari na lool te ni mu demee sax moo gën a ragallooti ngir mu mën a jàngal ak yee ak waar ñi nga xam ni seen xel dafa gàtt. te sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon na ko bu yàgg nee woon na maa ngi dem waaye naa leen bàyyi ñaari waarekat ndax moom moo nekkoon waarekat bu mag bi. léegi nag mu bëgg a wane ne rek am na ñu fi des di waare mu ni bàyyi naa ñaari waarekat kenn ki day wax waaye kenn ku di wax day jëf. kii wax nag mooy alxuraanu karim te gis nga day mel ni ñi muy waarati du bëreeti ndax ñi ko dëddu dafa bari. beneen bi nga xam ne nee na nag du wax day jëf mooy dee gi ñuy jàngale nga xam ni nag ni muy waaree nit ki nag mooy nit koo xam ne ni yar na boppam bàyyee ba xel mi ko suñu borom jox mi ngi ci moom fooyoo ko ba xelam yàqu. loolay tax saa bu dégg ñu tàgge ko diw dina tax mu góorgóorlu xam ni la fi jëlee ko balaa yàgg mu daat ko fi jëlee. te bis bu set nga dégg ñu tàggale nit koo xam ne benn yaa koy mag wala mu mag la wala mu ëppale la wala nga ëppale ko wala mu ëpp la daraja wala nga ëpp ko daraja. te yooyu ak ilaaxir yi ñoo nekk ci nit ci doomu aadama yi faaw rek nga am ci benn position boo nekkee ci ñooñee. kon nag loolu mooy tax nag waarekat bi muy dee dana la mën a waar bu baax a baax. nit ki nag du sàggane boppam fàtte nuur ci àdduna nga xam ne nii noonu la ko Sëñ Tuubaa wax daan ni dee bu ñëw day ñëw ci mbetteel. te bëraana nit ku muy fekk mu amoon ay yitte yu bari te dee du ko xaar day ñëw rek jël ko. looloo tax nag ñuy bëgg nit kuy fàttaliku dee te loolooy tax du mën a nuur ci ay bàkkaar du mën a sóobu ci àdduna ba tax mu fàtte yàlla mi ko fi wàccee ba tax mu fàtte it la ko suñ borom di doyee. loolu rek lañu soxla moo tax ñu bëgg nit ki di fàttaliku dee ndax nit ki bu fekkee ne dee mi ci kanam dina rus a def yenn yi ndax dina xam ne kat bis nañu mu dellu suñu borom te suñu borom dana ko laajal mboolem li mu defoon lépp. kon yàlla ñu yàlla may ñu bokk ci ñu koy fàttaliku di fàttaliku dee ba tax mu ñoo yombalal suñu dox jëm suñu borom ba tax ñu mu mën a taxit ñu mën a wattandiku mboolem suñu borom di tere. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaa'ika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaa'ika humul muhtadun.